صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. Philippe Matin, je suis le directeur exécutif de Ecotra. Alors, M. Philippe, est-ce qu'on peut savoir le dispositif que vous apportez pour ce Magal de Touba? Oui, Ecotra est toujours fier d'être ici. C'est notre 5e année consécutive. On est venu ici à Touba pour aider à dérouler le plus grand événement de l'année de Sénégal, le Magal. Et on comprend très bien l'importance de cet événement. C'est pour ça qu'on amène tout notre équipement, notre personnel, notre moyen et notre savoir-faire chaque année pour aider l'événement, mais aussi aider à améliorer le... Salam alaikum mbooloo bi man maa ngi tudd Yacine Ndiaye madame Diallo directrice de travaux ci biir Ecotra. Waa dispositif bi ñu indi fii ci Touba comme niñ koy defee fii ak juróomi at a ngi nii chaque année dañuy mobiliser indi matériel bi ñu indi bi ren toll na ci 20 camions indi nañ aussi lu toll ci 4 chargeurs indi nañ ay chargeurs yu mag indi ay chargeurs yu ndaw boo ko boolee lépp juróom-benn lay doon 4 chargeurs yu mag ak 2 chargeurs yu ndaw muy tractopelle. Indi nañ aussi ay motopompe yi nga xamante ni moo ñuy permettre ñu ngacc ndox bi indi nañ ay camions hydrocureur indi nañ ci 2 indi nañ ay bus ak oto yu ndaw yoo xamante ni mooy permettre ñiy liggéey di dem di ñëw indi nañ te personnel bu takku boo xamante ni ñoom ñooy def liggéey bi indi nañ lépp li nga xamante ni ci matériel moom mooy liggéey bi indi nañ ko matériel yu mucc ayib nañ indi pour mën a liggéeyal sëñ bi. ci wàllum programme bi ngeen ne sëñ bi ngeen di xaar. waaw wàllu programme bi ñu fi ñëwee ba tey depuis le 8 sëñ bi moo ñuy jox programme comme ni ñu koy defee chaque année lum ñu jox ñu liggéey ko am na loo xamante ni liggéey nañ ko ba pare am yoo xamante ni ñu ngi ci fi mu toll nii ñu ngi ci nañ nekk te bëgg nañ incha allah rabbi fii ak 2 fan avant màggal ñu pare lépp boo defee sëñ bi daal mën cee kontaan. man maay Alpha Samb di ingénieur polytechnicien di directeur contrôle suivi évaluation bu Ecotra di directeur technique bi di wax ci turu monsieur Ablaye Sylla mi président général bu Ecotra muy wax sëñ bi di ko wax Cheikh Abdou Latif Mbacké mu ngi lay ziar di la yóbbante ci sëriñ bi nuyoom cantam ak jébbaloom ci moom di yeesal engagement bi mu am jëme ko ci dëkk bu sell bi di Touba nee na lu mu am lu mu man Touba la ci jiital sëñ Touba la ci jiital te lu fekk yàlla nga koy dimbali mu ànd ak xelam lu mu am bu màggal jotee dana ko mobiliser lépp ñu ñëw ci Touba liggéeyal sëñ Touba loolu mooy li ko yitteel mooy li ko ñor moo tax ren di juróomeeli at ñuy ñëw bu màggal danañu fi def 2 semaines ba weer matériel bu ñu am li ci gën a bari dinañ ko toxal fii ci Touba personnel bi ñëpp dinañ leen indi fii ci Touba nekk ci waawu sëñ bi li nga xamante ne moo ko yitteel ci liggéeyu Touba ñu mën ko def lu mu ñu ci sant guddi ak bëccëg ci loolu la ñuy nekk loolu la ñu Ablaye Sylla sant ci loolu la ñuy taxaw loolu mu ngi sant yàlla bi ko yàlla mayee at mu jot mu mën a liggéeyal sëñ Touba ndax sëñ Touba sëñ bi wax na ko sànq amul tànk gannaaw tànku kanam la am te ku ko liggéeyal dana la fay te loolu gëm nañ ko lu ñu def nag xeeb nañu lu ñu def ci Touba xeeb nañu ko defaluñu ko kenn bu kontaanee ñun li Ablaye Sylla bëgg am na lépp donc loolu moo suñu motivation moo tax at mu jot ñëw fii ci Touba indi suñu am-am indi suñu mën-mën indi suñu matériel taxawu dëkk bi liñ ci mën a def lépp ñu def ko soxna Yacine wax na ko dañu fi indi ci matériel programme yi ñu tëral nekk ci gannaaw sëñ bi lu mu soxla guddi ak bëccëg suba ak ngoon ñu nekk ci loolu donc loolu mooy suñu tànk mu yeesalaat daal na mu ngi sàkku sëñ bi mu dolli ko ñaan li muy def mu dolli di ko gën di man ndax lu mu ci def xeeb na ko
lu mu def ci Touba xeeb na ko na ko sëñ bi dolli ñaan mu mën di liggéey sëñ Touba yal na yàlla mottali loolu. dellu ci li ma wax ci français jëm ci suñu diggante Ecotra ak Ageroute ma ne loolu du li ñu indi woon fii ci dëkk bi li ñu indi woon ci dëkk bi wax naa ko léegi waaye insisté ngeen insisté moo tax ma ciy wax muy Ablaye Sylla di PDG wu Ecotra li mu gëm mooy que réew mi li koy tabax doomu réew mi la war a doon moo tax li mu am lépp gëm réew mi gëm justice réew mi gëm na ñun ñoo war a defar réew mi moo tax mu def investissement yooyu tool ni jël juróom-ñaar fukki milliards ak juróom-ñaar jënd ko matériel fii ci réew mi di liggéey loolu mat juróom-ñetti téeméeri nit di fay lu mat juróom téeméeri million salaire gëm ne loolu doomu Sénégal war na ko mën a def ci réewu Sénégal pour suqali réew mi bokk ci ñi koy tabax loolu nag bu ko amee li koy gën a yombal mooy nguur gi yombal entrepreneur sénégalais yi ak entreprise sénégalaise yi nu ñu jotee ci liggéey bi nga xamante ne moo koy joxe bu ñu ko jotee mu jàppale leen ci bu ñu liggéey ba pare mu fay leen ci nu mu gën a bare donc loolu moo tax ñun laaju ñu ku ñu favoriser ku ñu jàppale la ñu lay ñu bokk ci appel d'offre yi mooy bu ñu ubbee ay liggéey nag ku bëgg a liggéey yaakaar na mën nga ko na nga ñëw bokk ñun dinañ ci bokk bu ñu yaakaaree na mën nañu bu ñu ko defee bu fekkee yàlla def na gagné nañu ñu bàyyi ñu liggéey ko bu ko keneen gagné ñu bàyyi mu liggéey ko waaye dafa am ay jafe-jafe yu am yu mel ni liggéey boobu ñuy wax ci boucle de Kalounay Casamance muy appel d'offre boo xam ne dañ ko lancé ba ñu ko defee ba pare Ecotra gagné liggéey bi ci 14 milliards Ageroute yónni ko Banque africaine de développement mi yore financement bi Banque africaine de développement bañ loolu ñu tànn Ecotra ne nañ ko jox beneen entreprise muy entreprise chinoise ci 16 milliards mu xamante ne ñooñu gën nañoo seer Ecotra lu ëpp 2 milliards loolu jaaxal ñu te li ñu jiital na moo tax duñ ñu ko jox ànduñu ci ak ñoom ñu yóbbu leen ci yoon bi dem ba ci Cour suprême ba mu dogalee nee na li ñu jàpp na moo tax duñu jox liggéey bi Ecotra loolu teguwul ci yoon méngoowul ak li am et que Ecotra am na kattan ak man-man defar liggéey bi donc loolu ngeen décidé woon na ngeen ko dindi commencé waat liggéey xoolaat ñi ñuy jox liggéey bi décision boobu Cour suprême jël nguur gi daf ko doxalewul Ageroute doxalewu ko ndax entreprise chinoise ba nga xamante ne moom la ñu joxoon liggéey bi te Cour suprême nee na waruñu ko jox ñooña ba léegi ñu ngi leen di bàyyi ñu continuer liggéey bi loolu nekk loo xamante ne lu ñu xaw a jaaxal ndax réew boo ci nekkee banqaas bi ci gën a am solo mooy banqaasu yoon banqaas bi gën a kawee ci yoon mooy Cour suprême bu dogalee li nga xamante ne mooy li gën mooy ko nguur gi jëfee li nga xamante ne Cour suprême dogal na ko waaw loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu xalaat ci mbir mi di wax di woo ñi nga xamante ne ñoo yore ngànk réew mi jëlee jëme ci kaw borom réew mi loolu ñu seetaat ko bu baax ba décision de justice boobu ñu mën ko teg ci yoon waaye jafe-jafe yeneen yi nga xamante ne mooy am mooy dañu dugg ci yeneen i liggéey di ko gagné ñu continuer di ñu indil ay jafe-jafe bañ ñu ko jox nekk na ci liggéey bi jógee ci Casamance muy liggéey boo xamante ne ñu sànq appel d'offre la yu bëri ñetti appel d'offre muy Sénoba jaar Ziguinchor dem ba Guinée Bissau loolu bu njëkk bi Ecotra moo ko gagné woon ñun ñu ngi nii ci nekk ci yoonu nangu ko fi ñu jaar ak ñun ci boucle de Kalounay foofu la ñu bëgg jaaraat ak ñun ba jël liggéey bi jox ko beneen entreprise boo xamante ne bi li mu laaj moo gën a cher ñun lu ñu laaj te lii tax ñu bëgg ñu ko xañ tegul ci yoon
bi Ecotra gisee seen waay moom moo gagné projet ba pare seen waay ñu continuer liggéey moom lan la def. ah ñu ngi yëglu lu mel ni waxtaan ak yéen ñu ngi waxtaan pour que waa réew mi yëg li xew di sàkku ñiy ŋànk réew mi ke ca jiitu di borom réew mi ñu xoolaat mbir yooyu jàppale entreprise sénégalaise yi nga xamante ni ñu ngi góorgóorlu di jël seen alal seen man-man di ko def ci réew mi pour tabax réew mi di jàppale entrepreneur sénégalais yi nga xamante ni dañoo bëgg a ñëw liggéey réew mi ndax lii bu ñu ko bawul gis ne entrepreneur jël na alalam jël na man-manam investir na lu bëri ñu di ko indil ay jafe-jafe pour mu am liggéey day tax yeneen doomu réew mi dootuñu ñeme te réew mi li ko war a tabax ci doomu réew mi la war a nekk loolu mooy li am solo donc tëm bu ñu defee liggéey ñu gunge leen la ñu liggéey ñu teel leen ko fay ndax kuy liggéey buñ la fayul doo mën dem liggéey bi te yooyu itam dañu koy rencontrer ci liggéey yi nga xamante ne ñu ngi koy def li ñuy ñaan nguur gi di ko ñaan borom réew bi mooy ko ñu jàppale secteur privé sénégalais pour que la commande publique bi ñu mën ci jot di ko liggéey ñu jàppale leen ñu liggéey que na mu gën a baaxee ndax entreprise gan yi fi nekk ñuy bàkk seen liggéey bu ñu jëlee ay sénégalais def leen ci condition yu mel noonu daañu defar liggéey bu ko gën a rafet loolu la ñu gëm am nañu xam-xam bi am nañu mën-mën bi am nañu yéene bi daf ñu jaaxal lool te xamuñu lu ko waral ñun nag liggéey réew mi moo ñor Ablaye Sylla jàpp ci ñiy defar réew mi moo ñor Ablaye Sylla te loolu mu ngi ñaan yàlla jàppale ko si ba ëllëg buñ ñu xoolee réew mi gis mu jëm ci kanam ñu ne ñi ko tabaxoon Ablaye Sylla ci la bokk ñu ngi ñaan salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة